asalaamaaleykum mbokku internet Ndemene TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi tey ñu ngi fii si ginnaaw raay biñ fi jógee yàggul ndax keroog dañu fi ñëw seet si fi champion bu mag bii di Tukkal def ak moom émission bu neex fekk fa doomu ndeyam kii di Prince tey nag ñu ñëwaat fekkaat fi seen beneen doomu ndey muy Mo Ngaka parce que bu ñu ne Prince ne Tukkal rek ne Mo Ngaka parce que ñoom ñëpp ñoo bokk mafia bi ay champion lañ ay xale lañ ay doomu ndey lañ tey ñu seet si Mo Ngaka bëgg a taataan kàddoom mu wax ak fansam yi wax ak axlu làmb ñu xool Mo Ngaka ci lu mu nekk balaa ñuy dugg ci liggéey bi nag damay bàyyi mbër mu nuyoo ziar ñëpp ñu soog a tàmbali liggéey bi mbër maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. ñoo ngi lay fay yow bisimilah inna wa yàllaaw jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaraw lakk maam si Anta Mbacke borom Daaru 5-5 Mbacke di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay ñi ngi gis ñaan yëpp. waaye li ci kanam incha allah rawli bët di nuyu ginnaaw raay bi yëpp monde entier di nuyu Pikine gi ba ñu gi ñuy yeewoo di nuyu ginnaaw raay bu ñu dëkk nii di sant ñëpp di sant képp kuy bëggee Ngaka rek maa lay bëggee di la woowaat nga gën see ñëw jàpp incha allah. loolu am na solo mbër nuyoo na ziar na ñëpp mbër ban écurie nga nekk. bàyyi ci xel. bàyyi ci xel bu yàgg Tukkal yéen a bokk écurie ak Prince yéen a bokk écurie. ñoo bokk écurie waaw. yaa ngi ci ñaata combat. maa ngi ci 4 combats. combat yi nu mu demee. combat yi am naa benn victoire 3 défaites suñu làmb nag daa xaw a sooxe. waaw mais làmb moom du xëy rek ni cëpp. waaw mën na jékki-jékki rek tourné waat si ñun. waaw te incha allah ñu ngi si liggéey bi ñu ngi si li ñu war a nekk. te xam ni lépp mën nañ ko dabu ji waat indiwaat ko. parce que yàlla mooy dogal. dañoo ñëw suñu premier combat mu neex. waaw yàlla def li gën ñu sant ko bu baax. ñu ñëwaat nekk si ay tolof dañ ko koy santeewaat. mais li si des nag si ñun la ñu ngi si li ñu war nekk si bu baax a baax. li si des nag ñu ngi koy boot bàyyi suñu loxo suñu borom di ko taalal ay loxo nag nekkaat si suñu jàmbaaru bopp. nekk si rek di gëm suñu bopp chaque jour nag incha allah. loolu am na solo parce que li ma la wax li may wax Tukkal rek laa lay wax parce que tolloogu leen fenn tolloogu leen fu ngeen di amee ci làmb tolloogu leen fu ngeen di ñàkkee ci làmb boo nekkee ci tolof da ngay xam lan moo la fa def fi mu toll nii li la war yow li la manqué am na lu la manqué moo tax xam nga ko te xam naa ne yaa ngi ci. waaw li ñu manqué ñu ngi si. parce que làmb moom naa la wax leen ni da ngay entraîné nekk si li nga war a nekk. li si des suñu borom moo si des. parce que mbër entraîné na ba sonn dem ñu daan ko. mbër nekk na préparé wul dara dem daan yàlla suñu borom la neex kon am na loo xam te ne bu ñëwee rek dogal borom bi la waxtu bu jotagul nag kenn du ko julli waxtu bu jot rek la ñuy julli te timis kenn du ko julli fajar kenn du ko julli bu naajee da ngay xaar noonu la demee ñu ngi si yoon bi daal di taataan suñuy ndaa di xaal lu ñu yàlla may na ñu jël waaw incha allah. loolu am na solo mbër li mu wax tamit dëgg la tey tamit ñëw nañ di def ak yow émission fekk fi sa doomu ndey muy Tukkal bërki dee moo njaay comme ni ma ko waxee moom lañ fi jógee moom it du ñàkk tuuti rek ñu bàyyi ko mu sànni si quelques kàddu balaa ñuy ñëwaat ci yow mbër ziar naa la. maa lay delloo ziar Babacar. naka waar. sant Serigne Touba bu wér. waaw di wax baatu auzu bilaahi bisimilah inna wa yàlla. di leen nuyu di nuyu waa Ndemene TV bu baax a baax. di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu site bi di la ñaanal site bi yàlla dem ba nekk ay télé xam nga waaw di xam ne tey moom jël si nga jàmbaar waaw jël si nga bañkat daal jël si nga koo xamante nit waaw borom baax la te ci lu mu nekk mu ngi ci wane fulaak fayda waaw fulaak fayda tamit nekkul jàmbaar joo xam koo xam te ne day dem di ami chaque jour di koo xam day wuti chaque jour di am jàmbaar la ci lu mu nekk parce que heure bu xëyee doo ko gis ci lu ñaax fayda doo ko fekk ci lu ñaax fayda saa su ne mu ngi nekk ci lu mu war a nekk di ko ñaanal rek làmb ji nga xam te ne moom lay mbébét suñu borom defal ko ci lu kawe suñu njortam xam nga du ko wax ni yoonu ndaw daal du gaaw waaw te fas lu mu daw du tee nga koy laabali te moom mu ngi si daal te gars yi am nañ si moom yaakaar te xale la na nekk si lu mu war a nekk xam ne yoon bu jeexul waax si lu jeex waaw saa su ne daal gars yi a ngi si ginnaawam di ko ñaanal jàmm li ci kanamam lépp nekk ay ndam bu mu mus a déggati ci àddunaam décourage chaque jour nay dégg félicitation di ko ñaanal te yéen nañ ko tamit di ko ñaanal suñu borom kari ren ji nii ñuy dugg saison bees bi nii waaye bu ma sañoon mu daan ñëpp
waaw di ko ñaanal sutura suñu waay la daal suñu lépp la suñu genn wàllu la. dëgg la man loolu laa gis parce que bi ma gisee seen écurie bàyyi ci xel muy yow muy Prince muy Mo Ngaaga ma gis toujours rek yéen dafa mel ni ku ci nekk rek macha allah li nga yéene sa morom sax dañ naan yéene woo ko sa bopp loolu lan moo waral loolu. yàlla xam na ne démb rek moo si mujj néegam lañ fanaan man Prince Jacob de Mbaaya ñun ñëpp néegam lañ fanaan fii nii depuis démb si guddi laa génn suñu kër ba léegi nii duggaguma ko fii laa fanaan fii lañ toog bay 3 heures du matin dem bureau dara jël luñu lekk toog di waxtaan ba fajar nelaw benn 1 heure de temps 2 heures de temps yeewu demaat match ba nii billaay te noonu lañ koy defee amuñ xaaj ak seen waaw di wax ne daal ñun suñu ànd bi nii yàlla nañ cat seexlu daal waaw di ko ñaanal jàmm bu baax di ko wan loolu ibbeekoom la rek ak yaatoom ñi muy nekkal tamit yaatu heure boo fi ñëwee kaf fooree ngay nekk ak ñoom waaw di leen wax nañ ko gën a taxaw rek gën a taxaw képp koo xamante ni seen am jàmm la ak képp koo xamante ni mu ngi biir Pikine ak képp koo xam mu ngi biir Guinaw Rail waaw di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom suturaal ko ci lii mu nekk mais làmb ji bu gënee ci moom yàlla suñu borom defal jàmm mu nekk si bu baax a baax a baax a baax a baax waaw te lépp looy sàkku de da ngay sàkku lu gën ci yow yàlla na gën ci moom te saison bi di nekk saison bi lépp nekk ay ndam di ko nuyu bu baax borom xol bu rafet di nuyu waa kii di bàyyi si xel bu wér di jaajëfalaat ñëpp mais moo yow doo da nga ni Mo Ngaaga rek mais doo Ngaaga de munoo dëgg Guinaw Rail doon Ngaaga. mais bàyyi ñu nax gars yi rek ba dem suñu yoon. non da ngay naxee doo Ngaaga. bàyyi ñu naxee rek ba dem. naxe moo am solo. nañuy naxante rek laamu naxante la fu mu toll nii. instant bi bàyyi ñuy naxanteeg gars yi. ba am li ñu bëgg incha allah. parce que buñ jugee goxoy jug topp suñu ginnaaw. te man damaa yor ay supporters yoo xamante ni aw ma sax ay supporters ay xarit laa am. yàlla xam na loolu bu may jóg man sax damay tiit si sam bopp parce que ay xale yu ndaw. billaahi bu ma daanoo ba ñëw fekk leen sax ñuy jooy. man après damay am beneen déception boo xamante ni ba tey nii laa lay wax nii si loolu laay doxalee loolu laay yeewwaal di ko nelawaale parce que tey jii nii rek am na si loo xamante ni sas la nga doon xale ñëpp boo jugee ñu jóg suñu borom nag mooy dogal xëy na mën na metti léegi mais si kanam tuuti day neex incha allah te man loolu lu ma gëm la parce que làmb ñun ñii ñëpp dañ see am cër yàlla xam na ko natt la nag dañuy natt rek mais dañuy teggi léegi incha allah te buñ teggee rek ñëpp dinañ kontaan ñëpp a si xaj bu soobee yàlla incha allah promoteurs yi ñu ngi lay woo ñu ngi may contacter bu baax a baax a baax moom mais instant bi moom pare naa pour bëre moom instant bi waaw ñen ñooy sa adversaire bari na booy bari samay adversaire lañ fi mu toll nii mais koo ci tëkku rek wala nga wax turam day yaakaar ne da nga ko pare mais ku ñu làmb booleel si kàttanu yàlla buñ jëflantee rek incha allah di nga xam ne mbër maa ngi nii si kàttanu yàlla waaw incha allah loolu am na solo dégg ngeen mu kàddu yi mu wax dégg ngeen copain wa mbii di tugal kàddu yi mu wax mais naar yow kaay faw ñu wax maag yow faw nga sànni ay kàddu waaw mënta ñàkk naar yow sànni kàddu quelque rek ci sa diggante yaak moom yi ak sa diggante yaak mbër yi gis naa ne ay Beau Seras ak maanaam gi mbëru Guinaw Rail mbër yëpp gis naa ne am na ay relation yoo am ak ñoom nga sànni ci quelque kàddu rek waaw Guinaw Rail moom daanaka ñun ñëpp ñoo far xam nga moo tax ñun ak mbër yëpp dañuy sekk jàmm Mo Ngaaga moom suñu xarit la suñu morom la suñu lépp la maanaam moom ñoo defandoo lépp si koñ bi muy moom muy Beau Seras ñëpp ñoo defandoo lépp si koñ bi man daanaka man ba mu nekkee xale sax xayra rek laa doon ëpp lu may nekk xam nga mais lamb moom dañ ko yàgg bëgg quoi moo waral ñu si sonn di si def yéen nii loolu kese la quoi bilaay mais gars yi moom yàlla baax na ca kaw ca kanam rek dina ñëw xëcc bu dagul day dégg woon na sëñ Fallou dénk nañ lépp sëñ Fallou dinañ di lépp Guinaw Rail mbër yëpp ay kontaan bilaay mais neex nañoo nekkal ñoom trop neex nañoo nekkal ndax am nañ jàmm am nañ salaam yéene nañ seen moromu nit jàmm moo waral ñu neex a nekkal mbër boo si gis ak moromu mbërëm xam nga dañuy communiquer normal di waxtaan ak kenn amul ak kenn problème Guinaw Rail moom mbëri gàcce ngaala ma ko waa ci xol bu rafet woon na sëñ Fallou leer na mais moo ñan ñooy adversaire am waaw Mo Ngaaga am nay adversaire si lamb ñan bari na limal ma ñaar rek Mo Ngaaga comme moom nangul wax mais yow faw ma yëngal la nga limal ma ñaar moom nangul wax ay adversaire nangul wax de waaw mais moom war naa mun a wax ay adversaire am may man dama yow laa wax nga may ma ñaar rek mais bu ñu ko déggee ñu mën a ma jëli leen interview ñu boole leen ñu bëre parce que moo dafa war a teel a bëre waaw Mo Ngaaga moom daa war a bëre waaw mais da nga jéem koo laaj rek moom ba xam ñan ñooy adversaire moo ñan ñoo may ma ñaar samay adversaire ban na si làmb mais tey jii nii xam nga lan mooy problème bi làmb tey géew naxante la fi mu toll nii parce que tey jii nii da ngay dem photo wu mbër sax ba dem ba ñibbi ay mbokkam ni ko bii baaxul xoolil leneen
bërki démb rek am naa combat. waaw mais daa yàquwaat. waaw loolu yàgg na ci làmb dëgg la dëgg la. moo tax tey jii nii làmb boo si tëkkum da koy dagg sax def ko challenge. waaw yaakaar ni da nga koy pare. incha allah ñun xam nañ ni ñu war a bëree ñi ñu war a bëreel xam nañ ni ñun tamit dañoo war a bëree ñun waaw. yoon bi nag da nga koy bàyyee promoteurs yi rek. promoteurs yi ñoom xam nañ lépp. kenn du leen wax te instant bi nag bëgg naa xabsaan bi tooy léegi. parce que sama yaram day xasan. nga ni ma. barki Serigne Bamba. parce que entraîné di teg rek amul njëriñ. waaw ñun suñ sañoon chaque jour dañuy bëree. parce que liy toog suñu ginnaaw dafa bari. wóor na Serigne Touba man heure bu ma yeewoo nii. nit contacté ma ba xam làmb amul wala chaque jour samay contact WhatsApp dañ may wax ba xam làmb amul. yenn saa yi sax dañuy yaakaar ni yow yaa ragal ñun bu ñu demee ba takk ngemb rek ragal jeex na. xëy na am na si yoo xamante ni mënul ñàkk si jàmm. parce que borom bi moom balaa mu lay teral rek faa mu teg la ay mbir yu diis. waaw nga jaar si tànku mbër ya xam ni yow mooy loolu. parce que boo ñëwee rek mu neex munoo xam dara. mais boo ñëwee mu metti boo amee di nga ko gérer bu baax a baax xam ne lii man fi ma jaar dafa metti parce que ñun dañoo dëkk ak ay référence ay Eumeu Sène ay ku nekk ñi ngi si ginnaaw ñi ngi si Pikine ñi ngi si ginnaaw raay tey munoo tëdd leader boo xamante ne te tuddoo Eumeu Sène carrière u làmbam débéem dafa metti mais dafa jaayante ba ñëw àdduna lépp loo jaayante wu rek baaxul te ñun bëgg nañ jaayante si suñu life lu bëree bëri ba tey ba suba ñu fiy dugal roi des arènes incha allah ñun moom gëm nañ ni incha allah roi des arènes bu dul man bu dul Prince bu dul tukkal mbaaye mu ndaw boo yi daal suñu waa écurie gëm naa ni dinañ ko fi dugal wala ba xam cosaan képp kuy mbëru Pikine daal ñu ngi la koy ñaanal incha allah waaw parce que géew bi yaatu na torop waaw incha allah mbokk yi comme ba tey ni ma leen ko waxee ñu ngi fii tey si ginnaaw raay fekk si woon champion bii di Mo Ngaka dégg ko suñ micro taataan ay kàddoom fekkaale fi ay doomu ndeyam comme ni ma leen ko waxee rek moo expliqué na wax na carrière am fu mu ñaata combat la def wax na écurie bi mu bokk digganteem ak ñi mbër yi nga xamante ni mooy ku ci mel ni Tukkal ak ku ci mel ni Prince nekkatuñ ay bokk écurie mais ay doomu ndey lañ dafa jiitu loolu ñoom amul benn sens interdit Tukkal mu may xamal démb rek ñoo fanaan ñoom ñëpp kon ñu gis ne am na benn relation boo xamante ni bu sincère seen diggante ñoom te dafa jafe ci làmb ndax làmb dafa fiir waaw. loolu dëgg la parce que am na si loo xamante ni ñun dundee wuñ ko làmb parce que loolu daa fekk daa jiitu si suñu judd yàlla xam na ko avant ñuy bëre sax suñu kër lañuy fanaan wala gaale Prince wala gaale Tukkal loolu dafa yàgg suñu te samedi mënoo xàmmee xaalisu diw wala yëre diw mu doon si loo xamante ni lu jafe parce que sportif boo gis rek dañuy fiir mais ñun loolu feeñul si ñun chaque jour boo ñu fekkee dañuy mel ni comme ñu bokk ku ndey ak baay yàlla xam na ko man alalu Tukkal dama koy jël def ko ni sama alal du wax sama alal noonu la koy def Prince noonu Mbaye mu ndaw noonu Jacob numéro 2 tamit noonu di ko nuyu en passage tamit borom feet Jacob 2 di la ñaanal ay ndam yow tamit incha allah di ñaanal bépp mbëru Pikine rek di la ñaanal ñu lay ñaanal ndam carrière bu ren yàlla na doon carrière bu neex incha allah ren nag moom incha allah dinañ ñëw wane suñu bopp ñu xam ne dañoo juumoon parce que am na si loo xamante ni bu la dëkk toppee rek nga juumaat boo ñëwee da ngay rattrapé wane sa bopp xam yow ñu xam yow yaay kan incha allah. dëgg la loolu am na solo mbër maa ngi lay ziar. dool naa la ziar. naka waar yi. sant yàlla bu baax. tur bi nan la. Mbaye bu ndaw. Mbaye bu ndaw. waaw. ban écurie nga bokk. man Pikine Mbooloo laa nekk. Pikine Mbooloo nga nekk. waaw sa diggante yàgg gaay yi. waaw gars yi moom samay waay lañ quoi man ak ñoom dañoo yàgg làmb boolewuñu parce que man ak ñoom ñoo bokk benn dëkkuwaay. muy ginnaaw raay dañoo bokk luñ mënul séddoo. waaw ñoom tam ñu nekk ay nit ñoo xamante ne ñoo bokk métier mais ku nekk da ngaa yéene sa morom muy man muy Tukkal mi muy Mo Ngaka muy Prince muy suñu benn gaañ Souleymane Mbaye tam ñuy fréquenté ñoo bokk métier bi mais salté luñ ko daal yàlla moo ñu boole ñun ñëpp waaw ñu bokk benn koñ bokk benn bëgg-bëgg waaw ku nekk nag ñuy ñaanal ku nekk comme Mo Ngaka ku nekk ñu ngi ñaanal sa morom li nga xamante ne mooy sa wërsëg ci làmb yàlla la ko yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed parce que ñun gars yëpp ay champion lañu waaw gars yi ku ciy bëre day mel ni tey bu Modou Ba amee combat Tukkal day mel ni du mbër man tamit noonu Prince tamit noonu parce que dañ kaa dund ko waaw ku am combat rek da nga ciy takk rip jàppale sa morom pour que rek pour mu am ndam ndax ku ci am ndam bu kenn amee ndam dafa mel ni ñoo am ndam bu kenn amee defet dafa mel ni ñoo am defet waaw moo tax ñu ngi ñaanal suñu biir waa di tàllal loxo tamit waa ginnaaw raay ak waa Pikine bi nga xam ne fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee
nit moom foo juddoo wala nga dëkk wala nga yaroo wala nga màggee fa rek mënoo am leneen loo xamante ne moo sut loolu waaw ndax nit ku nekk comme ni ko nongoloo di waxee rek fu nekk mën nga faa dem mais guddi Pikine la ñuy ñibbi si waaw guddi di Guinaw Rail la ñuy fanaan waaw ñun ay doom Guinaw Rail ñu ngi ñox waa Guinaw Rail yëpp ñu ñaanal ñu dugg ci saison bu bees yàlla suturaal ñu may ñu combat ñun ñëpp am ci ndam Boy Waranka mooy bëre dimanche bi mooy gaaroo gaar Waranka waaw mooy bëre dimanche bi moom mooy ibbi ikiri bi di ko ñaanal ndam lu seddu guy waaw Prince tamit moom mooy bëre Modou Anta waaw février di ko ñaan tamit waaw moom tamit di ko ñaanal ndam lu seddu guy waaw ñun nga xamante ne amaguñu combat yàlla may ñu combat tamit ñun tamit ñu am ci ndam lu seddu guy fàttali ma sa carrière foo toll waaw man 4 combats laa def 2 victoires 2 défaites danga ko séddoo daal waaw dama kaa séddoo waaw daaw bëri nga daaw bëri naa 3 combats 2 victoires laa am benn défaite daaw ci saison bi passé waaw ci saison bi passé waaw ñan nga daan kii laa daan Segg laa daan ak Zir Rongas Papa Ndiago moo ma daan Papa Ndiago moo ma daan waaw dëgg la champion waaw loolu am na solo ma gis ne tamit ñii yéen a ngi bokk Guinaw Rail mais bokku leen écurie mais loolu du ci dara déedéet loolu du ci dara comme bokkuñu ñu nga bokk Guinaw Rail mais bokkuñu écurie mais suñu xol moo ànd moo tax waaw moo tax ñuy mën a ànd chaque jour parce que loolu boo ci bàyyee xel da ngaa war a xam ne loolu geste bu garaaw la quoi parce que mbër ak mbërëm boo xool leen écurie tey man bokkuma ñoom écurie ñoom bokkuñoo suñu benn gaañ Souleymane Bay écurie te chaque jour ñun ñooy nekk chaque samedi ñun ñooy fanaan ba dimanche ku nekk dañ comme tey bu samedi Souleymane Bay mooy Jacob 2 waaw mooy Jacob 2 waaw samedi bu ñu fanaanee gàlle tukkal beneen samedi bi dañuy fanaan gàlle moo ngaaka waaw loolu ay xol yu boole moo ko mën quoi waaw suñu xol bu boolewul woon amaana loolu du ci am quoi waaw te mbër ku xam mbër ni mbër carrément mbër dafa fiir waaw mbër dafa fiir mais ñun dunduñu loolu ñun buñu nekkee day mel du ñu ay mbër par exemple ñun buñu nekkee ci yeneen mbër la ñuy werante mais ñun duñu werante suñu biir kon nga xam ne ñun làmb xam la moo ñu booleeg mbër ñu am làmb kase wër na Seydina Mohamed tey ku ci am combat doo mën a contact ak sa morom normal xamal tax da ngay am ci moom ñeewantal waaw da ngay gis ngembam tas wala mu sonn sax nga daw taxalaat ko ngembam xam nga may ko ndox yëngalaat ko ne ko mbër billaay wallaay lii jeex na ba pare yaa ngi ci xam li ma la wax waa di ko motiver te nit moom nit noonu rek la mënal nitam mooy ay motivation waaw da ngeen baax ndax waaw dañoo baax waaw ndax man keroog dama gis Prince dafa dem ba wax ndeysaan ne ma man li nekk ci man yëpp tukkal moo ko def ci moom c'est-à-dire dama gis yéen seen biir ni ngeen di waxtaanee ku ci nekk yow li nga mën da nga koy jindi teg ko fële jox ko sa morom maanaam ku ci nekk day mel ni sax sa morom nga gën a yéene sa bopp waaw loolu moo am gis nga par exemple laa la wax gis nga kii mook Prince booy natt seen ànd mën nga xam natt bi comme nga ni ñoom ñaar fii la seen ànd commencé mais doo xam fu mu yem waaw parce que ñoom ñaar yàlla moo leen boole ñoom ñaar dañ ko dund man ak Prince bokkuñu koñ juddandoowuñu yorondoowuñu yàlla moo nu boole rek muy ànd mais kii nii moom ak Prince ñoom ñoo nekk ndoo xale ba ni ñu màggee di ànd man ak kii nii ñoo juddandoo ci koñ bi mais ñoom ñaar ñooy séddee ñoom ñaar ñooy ànd xam li ma la man ak Prince ñooy toog chaque jour léegi man su ma ñëwee si ñii dama naan leen nii comme bu ñu waxee dara dama naan leen laay bu may dem di ko wax Prince su ko defee nag ñoom dañuy ree yaa ngi dégg su ma ñëwee si ñoom ñu dàq ma ñoom tam bu ñëwee si ñun ñu dàq ñu waaw loolu lépp xam nga lépp jàmm moo ko lal quoi waaw noonu la fa demee te ñu ñaan yàlla nag waaw jàmm ji sax dàq waaw yàlla xeeb dolli ndax ànd bu jub yàlla la neex waaw ndax bu ko naqaree ñun dootuñu ànd même bu ñaawoowul sax nan na yéex yàlla yéex kenn mën naa dem bàyyi moromam moo tax ma ne ànd bu sax ta dàq yàlla la neex yàlla nañu yàlla sàmmal boobam ci barke Seydina am na solo kontaan nañ gis nga témoignage yi gars yi wax rafet na nice na ñoom seen ànd dafa dëggu macha allah mais sama gars yi yéen a ngi toog rek lu xew lan ngeen di wax moom waaye suñu mbër la waaye suñu mbër la non seen mbër la xam naa loolu waaw kan ngeen war a bëreel yéen bëri na kan comme kan ñoo bëri yow mbo comme kan xanaa ñemewu leen yéen comme kan arène bi laa ragaluñu ci kenn waaw jox ma benn mbër bëri na ñoom duñu wax lu bëri kay xanaa di ngeen ci mën a lim ñaar non Modou Lo sax su ñëwee ñu bëri non Modou Lo am na combat moog Siteu la waaw su ñëwee ñu bëri kan booy bi nee na kiriku waaw mën na nekk bëgg nañ ñëpp may chance bu ñu mayee chance ñu bëri kan kiriku moomu ñuy wax bu ñu mayee chance ñu bëri booy yéen mbaa attan ngeen kiriku bu ragal ñu kenn si arène bi ñun suñu bët daa am fuñ ko teg barki Seera Fall suñu bët daa am fuñ ko teg te si couronne bi la ñuy jëlee incha allah ragal ñu kenn si arène bi day métti rek. mais seen diggante yéen ak moo nu mu demee. moo yàgg nañ te sunu nit la sunu mag la
boo ko gisee si ñun da ngay naan ay kii nii seen dafa ñàkk fayda ak yooyu noonu te fekk nag daay wàccee boppam ànd ak ñëpp barki Sara Fall boo ko dañuy toog nii amuñu lu ñuy def nii ñu dem mu jox ñu xaalis nañu lee leen wala bëgguma ngeen di toog di def dara nii wóor na yàlla dañoo ngeen di sonn ci moom quoi sonn ñun combat am jaral nañu lu ne barki Sara Fall. jaajëf yooyu am na solo mais gis naa Jacob 2 ñëw na léegi Jacob bismillah Jacob ñëwal Jacob siyaar naa la bu baax a baax naka waar. sant yàlla bu baax a baax naka dee nag. mais yaa ngi ñax de nu mu demee. waaye damaa doxee tàngoor rek. déedéet wala forme bi la. ah. non dañoo doxee tàngoor rek. du forme bi. wala tàngaay bi la. tàngaay bi la waaye. mais dama seet si tey sa waay moo ngaa ko di defa moom émission fekk fi tukkal ñu wax ay ci kàddu yu rafet ci moom témoin yàlla moo la ci boole comme keroog bi may def ak tukkal émission dañ toog référence yeeg si moom it yàlla boole ko ci sa diggante yaak moom. waaw avant tout dañuy sant yàlla bu baax. waaw di gërëm ñëpp di la gërëm yow tamit di sant ñëpp waaw kii moom morom baax la waaw ñii moom ay jàmbaar lañ ñoom ñëpp samay waay lañ waaw man Pikine laay jógee di ñëw fii laay fréquenté daanaka léegi sax parce que ñoom ñoo ma won loolu quoi comme lépp Pikine la mais ay jàmbaar lañ ay Baye Fall lañ waaw samay waay lañ comme mburu Pikine yëpp nuñ ko nekkee nag waaw mais moom jàmbaar la Baye Fall la di ko ñaanal rek du mu carrière am di nekk si kanam yàlla na doon ay ndam ak tukkal mi tamit ak keneen ak keneen ñoom ñëpp waa écrit bàyyi ci xel gi yëpp waaw barke Cheikhul Khadim parce que loolu laa ko laaj ma ne ko mais Jacob mi ngi may wax yéen booba tey sa tour mu ngi fiy jib seen diggante man leen mais yéen bokku leen écrit te yéen chaque jour yéen ay nekk nu mu demee noonu waaw dëgg la loolu la suñ borom moo ko xam moom suñ borom moom lu mu tudd rek loolu mooy am waaw bokku ñu écrit waaye dafa mel ñoo bokku écrit waaw ndax 2 mois nii ñooy ànd chaque jour ñooy dem entraînement man moom tukkal gars yeeg yëpp sëñ Baye ak ñoom ñëpp prince ak ñëpp waaw defandoo benn xaacandoo dóorandoo mais teewul bu saison bi tëjee tamit damay dellu samay kiri ànd ak sama waay kiri entraînement ñoom ku si am combat mun na ma ñëw jàppale la su ma may combat ñu ñëw jàppale man lépp benn la rek waaw xol yee ànd daal moo tax ñu mën a ànd daal waaw ñoo bokk jikko ñun ñëpp waaw di sant ñëpp rek di la wax nga am jàmm yow tamit dëgg la looy waajal dafa mel ni victoire nga tëjee daaw de saison bi waaw victoire lañ tëjee di sant yàlla baax a baax nag waaw nekkul suñu mën-mën nekkul suñu dara borom bi moo ci jàpp rek teg ñu loxo waaw di leen ñaanal nag si du tukkal yàlla na ko borom bi defal jàmm moom sama waay la waaw sama waay la moom yàllaa ñu boole quoi man maa ko bëggal sama bopp waaw ay moo ñoom ñëpp ay boye moo gars yëpp ba seen Touba ñoom ñëpp daal équipe seen équipe daal ñoom ñëpp daal ñoom ñëpp samay waay la ko si yëg yëpp day mel ni comme si man sax si ñoom laa bokk su ma ñëwee sax liñ may gën a ñoom man la ñuy gën a sax favoriser sax ko ñoom te loolu nit ku baax rek moo ko mën barke Cheikhul Khadim su ma tàng ñëw ma entraînement ñoom duñ commencé waaw loolu noonu nag ku baax rek moo ko mën si moromam quoi waaw di leen ñaanal nag yàlla defal leen jàmm waaw ñu gëm seen bopp nag xam ne am na moom lépp njëkkante la rek waaw njëkk a yegg takute ña ko sottale waaw di leen war nañ gëm seen bopp gëm nañ seen bopp mais nu gën a gëm seen bopp gën see nekk waaw yàlla moom mooy maye te yàlla baw fi kenn neewul kii laay may bàyyi kii da ngay góorgóorlu rek mu fekk si la te gars yi ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax waaw di ñaanal mburu Pikine yëpp nag kullu mburu Pikine bu am combat rek yàlla na la suñu borom defal ndam waaw kullu mbër bu am combat Pikine rek yàlla na la yàlla defal ndam bu seddu guy waaw parce que Pikine goxu làmb la quoi waaw ñun moom làmb moom moo loolu la dëgg la mais yow dama lay seet si ñu waxtaan si yow si sa affaire dégg nga incha allah nañ ci waxtaan léegi dama bëgg yow looy tàggatoo ak ñooy woo ak sa dernier mot quoi ñu xam. waaw di ñaanal booy wananka ndam parce que dimanche la war a bëree incha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla jaar fi mu daan jaar rek defal ko ndam lu sedd guy parce que moom tamit Baye Fall la ñoo bokk li ñu bëgg te ñu bokk li ñu bëgg moom mënuñu lu dul ànd rek waaw xaacandoo dóorandoo ñu ngi koy ñaanal li mu daan am ay ndam yu yomb yàlla na bii gën a yomb si moom si kàttanu yàlla parce que ñun Gétto loolu la ñu xam ku si bëre rek sa morom du nekk tant que bëre woo ba daan ñun duñu firi loolu dafa yàgg si ñun nag di ñaan nag mu continuer bu baax a baax incha allah di sant ginnaaw raay bi yëpp di nuyu sama yaay bu baax a baax di ko sant bu baax a baax di ko wax na yokku ñaani incha allah ñu ngi ñëw incha allah parce que ñun lépp lu ñu am rek suñu yaay bi lañ ko bëgg a teral parce que dañoo judd doon ay caat fekk kër gi naqariwul nag parce que su may mag dama leen di sant ñoom tamit bu baax a baax lu mu bëgg ñu ngi si mais tey nit ku sañoon tamit da ngay bay sa waaru boobu te man ñaan naa yàlla
balaa muy ñibbi barsàq ma am loo xamante ne maa ko defal ni ko am lii yaay maa ko def waaw parce que loolu chaque jour suma rêve la si man si moom yàlla na ko suñu borom dogal di sant Guinaw Rail bi yëpp di sant képp kuy jàppale Mo Ngaka di nuyu sam benn mag Cheikh Séeri Rokhaya heure mu amee combat da siy jàpp xaalisam bu bari la may yëkkati di ma jox naar male ngi sali papa booy sama waay la kooku du sama waay la sama mag la suma lépp ay papino boo yëpp ndong Baye Pa maa ngi siyaar ma fiyaa bi yëpp di leen tàllalaat loxo Matar Baye Fall maa ngi woo gars yëpp di leen woowaat ñu ñëwaat jàpp si incha allah yoon bi nag dina wéet mais incha allah léppay ñëwaat si kàttanu yàlla dina neexaat yàlla na ko suñu borom dogal incha allah. mbokk internet Ndemen TV ñu ngi leen di jaajëfal tey lii lañ leen andiloon tey seen champion bii di Mo Ngaka bokk ci écurie boobu di bàyyi si xel muy champion gis nga ay mbokkam fekk nañ fi Tukkal fekk fi Jacob 2 fekk fi gaa yëpp ni nga xamante ni ñoom daal day wane ne ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay moo nag di ko ñaanal maanaam lu gaaw a gaaw yàlla may ko combat te bu ko mayee ay combat yàlla na ko ci yàlla defal ay ndam ñu ngi leen di bëggee di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen kontaane di leen jox dig daje si yeneen émission jaa ngeen jëf